salaamaaleykum. waaw dama ni. asalaamaaleykum. déggu leen ma de. su ngeen ma nuyoo ba noppi da ngeen may déglu ma fay dee. ginnaaw bu leen nuyoo li leen di ñaan mooy. ngir jëmmi Serigne Touba ngir jëmmi Cheikh Mamadou Fadal. mbooleem ku fi teew. nga xool ci suñu sant ba suñu ko soobee noonu. siyaare bii nga xam ni ay at a ngi nii ñu di ko waajal di ci waxtaan guddi ak bëccëg xoolaloon ko sunu bopp soppal ko sunu bopp bëggal ko sunu bopp ci weeru sëñ Fallu bii yàlla andil nu soxna Waalo Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal nii nga xam ni bu duggee ci groupe bi danaan sama soppe yi kàddu googu ku nekk war na koy bàyyi xel sama soppe yi doomu Sëriñ Fallu ni la sama soppe yi te ñun ñu sopp bàyyam bëgg ko ku ñu tiitee rek bàyyi ma ci gaaw ku ñu jàkkee rek bàyyi ma ci gaaw kon noo ngi ñaan ngir dindi Sëriñ Tuubaa bu ñu yor xale sax na ko wax ci ndax lii at ba at moom lay doon ñu jàpp ko tey jii moom it mu demoon ànd ak ay kilifaam demoon ak siyaare ñuy barkeelu jo fa mu jógee ci jëmmam bii ñu ne ñu di ko siyaare ku ñu bëgg a yàqal lii daal noo ngi ñaan dërëjëy Sëriñ Tuubaa yal na la yàlla nooyal ba nga ànd ak ndax weeru ngëneel du weer wu ni nappaate du weer wu ni gëddaate weer wu ni dég la ci dégle di temi Sëriñ Tuubaa kon loolu rek laa waxoon ni naa ko jéeg ci def bu kàddu yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñaanal Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg tëwét Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg màcc tëwét da ko ñëpp wax Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg tëwét di ñaanal Serigne Amdi Fall Modou Mbenda mi ngi boole Cheikh Ibrahima Fall Lamp mu yàgg fi loolu tëwét waaye di ñaanal Serigne Abo Baraka xalifa Serigne Fall yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Borom Touba noo ngi siyaare balay sa noo ngi lay nuyu bu baax Mbàkke di la ñaanal yàlla may la jàmm yàlla may la fanu gudd Mbàkke ñu ngay sa soppe yaa ngi nii sa taalibe yaa ngi nii ñu nga Mbàkke weer wii su jibee ñuy wax Kazu Rajab Mbàkke ñun yow rek la am sant nan nag ba nga ñu liggéey ba waaw xam nga da ngeen may toppaale nag man damay wii léeg-léeg ma sopp kon mu ngay wiijoo léeg-léeg wiijo léegi loolu moo tax bu ñu tollee fii ñuy amal siyaare bii ci kanam sunu waajur yu baax ñu toog ci yaay yi soxna am ko toogi nii jiite daayira soppay soxna Waalo Mbàkke waaye tey de ñi ma leen gisee de Alaaji Ngañ ñoom de waaj na do ab soppe day wàcce la mu jëm waaye lu ngeen waaj fekk ngeen ci lépp leen tax a waaj nag defe naa ne nag lii nag mooy mën ak yéen rek la ba ca kanam sëñ kon ñoo ngi leen di ñaanal suñu yaay yi daayira bi ak góor yàlla yi yàlla na yàlla na fal seen ba ci barke Cheikh Ahmadou Bamba waaw sama yaay yaa ngi nii toog am na ci ñoo xam ne teg naa leen lool waaw waaye nag tey moom incha allah ma demee ba ci kanam dinaa leen yëngal ñoom ñëpp ndax tey dañoo war a bég te bégle suñu am di Moustapha moom la ñuy jox mu ubbi ci xasida waaw mu ubbi ci xasida bu noppee sëriñ Cheikh Mbaye Diouf ngir njëkkante temps bi sëriñ Cheikh Mbaye Diouf daanale kàddoom soxna Jeekeen mooy wax ci turut soxna Aminata Lo ak mbooleem waa daayira bi bu noppee dinañ jox Baye Cheikh Ñang mu dugal sëriñ Ngañ Mbuub sëriñ Ngañ Mbuub wax ci turut soxna si moom mii di sëñ Ngañ nag biir daayira bi la bokk ndax taalibe la ci kër gi di borom xam-xam ñu koy tànkal muy waxtaane borom xam-xam tees kee mu nekk ak li ko wër ni jàngkat yi di demee dëkk fii bu subaa ñu dem dëkk de loolee ca la nekk
suñ maala fekk suñ liggéey des ñëw dana ko du ma delluwaat te màgg bu ànd ak soxna ak ñëw kon moom xàmmee ngeen ko fekk baax jaare bi jëwriñ Pape Diop soxna si boole nga noog ku baax boole nga noog ku am yërmaande boole nga noog ak taalibe waaye boole nga noog ku bëgg ko baax kanam ko jëwriñ Pape nii ñuy booleel nga xam ne ci fan yu néew yi rek ci la ko général Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafay jëwriñ fii ci diggante Mbacké ak Touba ñu jiitale baax lool bëgg soxna si buñ daree ci tànt yi bu la nuyoo soxna si rek moo di wax kon nag Mbacké ñu ne jëwriñ ji nga nu booleel mat na coordinateur mat na jëwriñ ولي لا ترد باق به بي المنى يصلي آياته إلى سوانا تقود إلى سكن قبل السحر من يقود إلى سوانا ما يسوق يقصد بيبة من كنانا نريد نقى لغيرنا به محمد ما ساءنا وقد نفاه مصرف جميل تسليم يدوم المدد به على ندب حميم مسد بركة عظيمة لا تنفد على أمين في الكرام يحمل قلنا سلاما في الثناء يجدد لقائد هو المطاع الأمجد يا الله يا رب الورى يا صمد يا من به سدد كراما مثبت لمن به منك أتاه مدد صل صلاة بسلام يحمد من مثل أحمد ابتغى لا يجب بل مثل لم يرد وليس يرد على نبينا الرسول أحمد تقديم من هو القديم الأحد من يومه أتى الكرام المدد هو الإمام والشفيع الأجود من ربنا به يتوب الرغد لنا ويذكر لسوانا النكب درجة المختار ليست بحد ونور ساطع ليس يغمد من ربنا به يتوب الأخيد لنا ويذكر لسوانا الجمل حبيبنا المختار سبحانه وتعالى وما حوى في الغد ليس يوجد محمد هو الشجاع السند هو الجميل والسخي السيد محمد هو الكريم المصطفى هو النبي والرسول المنجب دين سوى إسلامه لا يثبت عند الإله وبه مجدد
مصطفى يا مصطفى يا مصطفى ولا عليك من أتاك والشباب يا مصطفى يا مصطفى يا مصطفى ولا عليك من أتاك والشباب يا مصطفى يا مصطفى يا مصطفى ولا عليك من أتاك والشباب وكمان جلة الرزايا وضاق لي في مصايا بين جل على ساكتي وبإجابة دعاء جديد خاطبت بالشكر والثناء استكاني خنا والعناء يا مصان خيري السلام كنت لي بكرم يا ذا الجلال يا الله يا غريب يا مجيب صل على الذي سيدنا في المعجزات بالسلام بلال وصعب المدى والسلام وكن يدارك وكن معي وكن في ذائقة الخمرات ولا تجاريات سابية لك في من عجوز سابية يا دي شمس السودان تسأل يا كنغادان منغلامي سودان بانغاني كواري يا محمد فادل مكتم جباريا تسأل ورغريومي قرباق ورغريومي قرباق تسأل ورغريومي قرباق تنغالي كنيسا Domi Bamba Yaba, Gorgodo, Hawaii, Kubai, Tomasavala, Tunagamba, Seribalu Barika Laraba, Seribalu Barika Laraba, Doke Maraba, Dominya Kiala, Gaitu Rasul, Seribalu Make, Seribalu Make, Sëriñ Fallu Mbàkke ku topp Sëriñ Fallu Mbàkke ku topp Sëriñ Fallu Mbàkke ku topp Sëriñ Fallu Mbàkke war nga réew mi xar baax Sëriñ Fallu war nga réew mi xar baax war nga réew mi xar baax war nga nuy saax doomi Bamba yaa baax Sëriñ Fallu noo ngi lay siyaare Sidi Fallu Mbàkke Sidi Balla Mbàkke Lera langa Mbàkke yow la ni bëgg a jox kàddu gi nga waxal ñan waxal sa bopp waxal daayira bi nga àndal bi daayira bi waajalee siyaare bi jëwriñ Faam siyaare soxna wàlla Mbàkke bi ci jéem naan soppe bi lee nga xam ni maa ngi dégg jëwriñ Daam naan waa Touba waaj leen de ñun waa Ndakaaru waaj nanu ma ne ko yow de da ngay généralu borom daaru te boo ko waxee rek waaj nga waaye ñu nit de da nga xam ni boo seetaanee image bii da nga xam ni dekk na kon ñu déglu kàddu soxna Jeeseen dan la teewlu bi rek sim sim suba dafa fees
cee sant yàlla bu baax te suñu borom yàlla rafetal suñu njort bu baax nga xam ne lépp rek ay xéwal kon boobu noo ngi ñaan soxna si noo ngi lay ñaanal yàlla ñu ngi dugg ba li nga yéenee liggéey sa waajur la ak sa maam bi suñu borom yàlla yëggale ko ba ànd ko moom di ziar suñu jëwriñ bi nag wax ji moom du mën a bañ a dugg ndax jotaay bee ko waral te jotaay bi ak baat la kon dañu ciy wax li ñu bëgg wax ci waa daara bi ñu loolu mère Aminta Lo mii ànd ko mbooloo mi di suñu jëwriñ di jëwriñ bu baax di oyof di neex a jiite mbooloo ñoo ngi koy sant di ko ñaanal moom bu yàgg a jiite suñu mbooloo mi nag ñoo ngi leen di sant yéen itam nga xam ne kenn mënu dara yéen a ci jàpp ci liggéey bi jàpp ci bis bi bàyyi seen yitte kenn ku nekk bu ne Kazu Rajab taru na de da ngay woote moo cee foo toll mère Aminta Lo foo toll kenn ku ne di soññe def sa yitte nag muy daayira bi kon loolu ñoo ngi leen ci sant di leen ci ñaanal di leen ci gërëm ba nu nit li ñu yéenee liggéeyal soxna bi yéenee ko liggéeyal waajuram ba suñu borom yàlla mottali di sant nag suñu jëwriñ bi suñu doom muy Pape Diop mi mënu ku matale la macha allah ndax Pape dafa baax man chaque jour day jokkoo ak man ñuy déggante ba bari ci démb moo ci mujj mu ne ma soxna ngañ bu bii day dafa bëgg a bokk ci hôtesse si daayira bi ma ne ko hôtesse yi de hôtesse ziar la mu ne kon hôtesse baax ba rek dina ci bokk ndax moom ci daayira bi la bokk bu yeboo nga bind kon loolu ak jotale la ñoo ngi ko ci sant moom it di sant Serigne Santa ñoom ñi ci kàddu yi moom it ak sëñ Cheikh Mbaye ak ñëpp ñu ci toog ak Serigne Baye Cheikh moom itam ñoo ngi koy sant soxna si dafa am loo xam ne nag chaque année dama la koy wax fekkee déwén ñun ñëpp ñu fekke réel ma mbooloo mi reetaan boo xam ne li ma wax ci 2025 bi danga may reel mbooloo mi reetaan ju neex a neex ju gën a neex te ñëpp ree nag ñëpp bëggee ñuy ree waaw soxna si reel ma mbooloo mi doyalaguma de reewaale ma soxna si reewaale ma reel ma mbooloo mi kon noo ngi sant moom it force nag ma def ñee fi ñeeño yi loolu moom mënut a ñàkk moom force ma tàbbal ko ñee fi ñeeño yi soxna Ami Fall mi nga xam ni moom it moo jóge Ndar gis nañ àddiyaam gis nañ yéeneem gis nañ feeñalam ci bis bi moom it ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàlla guddalu fan léegi ñoo liñ leen di ñaan daal ñu fas yéenee laxasuwaat jàjjuwaat góorgóorluwaat kenn ku ne boo jógee ci ziar bi nga waajal ziaru déwén comme nin ko waxee rek kenn ku ne mbir mi moom fi ne yomb na weer wu dee rek sa weer bu nu mënta daje wéef yaa ngi fi kenn ku ne lay sa àddiyee nga dugalal ma ko loolu daal laa bëgg kenn ku nekk boo jógee fii waajalal déwén te xam ni kat ren moom déwén a koy daax at mu jot gën a neex kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lu ci dëng na nga xam ne rek kàddu yee matalewul te xam ne yéene ji moom yegg na soxna si daal sant nan la ñaanal nan la nootu ñu la sant ndax dañ lay ñaanal rek saw fan bi ndax bu saw fan tuddee ñun ñu am lépp ñun daal réccuwul luñ doon àndeeg yow la ma waxoon rek yaakaar naa ba ñuy ñëw fii ak bin fi toogaatee wute na lool kon nag loolu ca kaw ca kanam rek ñoo ngi ñaanal ñëpp baas bi nag danoo bëgg ren jii kenn ku nekk nii nu mobilisé toog nii nan ni mobilisé dem ca baas ba bu la balan la soxna si woote ku ne xam ne ni balan moom jàmm rek la ndax moom lañ commencé nii kon nag nan ko yeggalee noonu baas bi na ci ñëpp di génn di ñëw incha allah jërë ngeen jëf ñu amal ci yàlla fii ci teewul bi nga leen bu baax yi ay dafa aduna ko ko fii donte ñu amal ci yàlla fii ci teewul bi nga leen bu baax yi ay dafa aduna ko ko fii donte nitam ko gis ci ñoom bëgg ko laa def lu kenn jëful bu muridin laa def lu kenn jëful doxit fu kenn doxul am ci Seex Bamba cër yoo xam ni kenn amu ko kuy waaxu dootu ko jot kuy dawitam du ko jot Cheikh Ibra kuy waaxu dootu ko jot
kuy daw itam du ko jot war itam doo ko jot ndax fa nekk kenn du ko sëriñ bi moo ko defar bam dem mu denc ci moom moo tam ku dul Cheikh Bamba nag xamu ko amba ko fete Sey Ibra waaw nga la amba ko seete ca mboolem gaaya teg ko ca kaw te dootu suufeeti ngir Yàlla ko ber sange ko mu am lu kenn amul te julli wuli am na lu kenn amul moom te julli wuli am na lu kenn amul moom te julli wuli ba noppi gën ñi lii xel rek attiwu ko te teewuloon na mbiram leer nañ ñi si gëmul Bamba ko ba Yàlla la mu sañ mbokk mee sañu ko yoonam wa aw yoon la yoonam wa aw yoon la yoonam wa aw yoon la te mbooleem ay jëfam di jëfiin ay waxam di fees dell bés bi ko texeet ak ñàkk tew feex wiisuwul ci ko dof ba xëy di diingat mbirum Cheikh Ibra Fall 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 kon nangu ko kay te soom na Yàlla di maasam mastam sa doom déedéet ñi am basiira di yëpp loolu xam nañu ko te li paak taalu bi ma jiite moo ko may ak jëf yu rëy moo tax mu raw téye ko Cheikh Ibra Fall ku dee si roy la ci yow yi yett ngir ku ko roy xëy jiitu sa maas ku roy mbooram ñu yeggale ko xanmul Sëriñ Moor xam sa diine xanmul jàmbaar la xanmul Sëriñ Moor xam sa diine xanmul te nga xam pour Yàlla nag may la ci moom nga roy ko ci taalu be akub dëggu ak jige ko wasali rabbi ala xayril wara wala li fee kuy woote ngay wuy ku bis bi ci noo gis sa gannaaw Sëñ Bamba yak muudu Mustafa sa taaw Sëñ Bamba Cheikh Bamba Yàlla na nga fa gaaw ne leen amiin te jibbulu dégloo nga ma dootuma mer mandal nga ma dootuma mar nampal nga ma dootuma fer ci yow mi tax ma jibbulu baaxi ma lépp lu ma ñaan mandal ma dox ma góor ñamaan diggante kaw sara ginaan ak yéen ma si jibbulu baatinu Amadu Lamin ak mat sa xiirloo jox ma leen ak ngoor ya ndax ma doon leen ñoo tax ma sukk jébbulu bu la neexee ma ami mbóot lu kenn amul kenn du ma fóot yow man xëyaar ma mën a boo jébbal la ruu yi jébbulu billaay wéeru nan ci yow Sëñ Bamba Sëñ Tuubaa billaay wéeru nan ci yow Sëñ Bamba ak di la way bañ a salaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw war na ma war ko jébbulu ku yor tariixa war na dem siyaare ji ko ngir lim def ci ndam ndax budul ko nag moom kenn du xam pour Yàlla baa nga jébbulu kii ku ko gis du gis yónneen Sëriñ Tuuba balaay sa ku gis yónneen du gis Sëriñ Tuuba ndax lépp lu baax boole na leen jox ko murid yi jébbulu kële di kii mooy kële Sëriñ Tuuba ak Muhammadu Rasulillahi kële di kii mooy kële
yërmande moo leen seddale sa xol bi bul ci feewale gëmal yónneen te jébbalu kële du war kile di dox kile du war kële di dox te buñ ko toggoo duñ dox baatin la te nga jébbalu kasa adama wala setantalal te jébbalu ku yàlla baaxi wuy si na la ku nar a gan du am kono Tuuba di Makka Madina siyaare jil te jébbalu ku jàng way wii wala nga dégg way wii yàlla am dunyaa wa uxraa na bétam ci barke Bamba ak waa këram leneen amiin te jébbalu turam Fadil la di ab saali te mbooloo mi sëñ Fallou Ngom borom bés bi borom mbir ku jóg màggal ko bu déwénee yàlla nga del si waat jóg leen taxaw te ko ñu màggal bàyyi soxna maam Asalaalo aca Fadil sëñ Fallou nitam ko gis ci ñoom bëgg ko laa def lu kenn jëful bu muridin laa def lu kenn jëful doxit fu kenn doxul am ci Seex Bamba cër yoo xam ni kenn amu ko kuy waaxu dootu ko jot kuy dawitam du ko jot Cheikh Ibra kuy waaxu dootu ko jot kuy dawitam du ko jot war itam doo ko jot ndax fa nekk kenn du ko sëriñ bi moo ko defar bam dem mu denc ci moom moo tam ku dul Cheikh Bamba nag xamu ko amba ko fete Sey Ibra waaw amba ko seete ca mboolem gaaya teg ko ca kaw te dootu suufeeti ngir Yàlla ko ber sange ko mu am lu kenn amul te julli wuli am na lu kenn amul moom te julli wuli am na lu kenn amul moom te julli wuli ba noppi gën ñi lii xel rek attewu ko te teewuloon na mbiram leer nañ ñi si gëmul Bamba ko ba Yàlla la mu sañ mbokk mee sañu ko yoonam wa aw yoon la yoonam wa aw yoon la yoonam wa aw yoon la te mbooleem ay jëfam di jëfiin ay waxam di xikam fees dell bés bi ko texeet ak ñàkk tew feex wiisuwul ci ko dof ba xëy di dingat mbirum Cheikh Ibra Fall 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 kon nangu ko yaay te soom na Yàlla di waasam mastam sablam ñi am basiira ki ñeppit loolu xam nañu ko te li paak taalu bi ma jiite moo ko may ak jëf yu rëyati moo tax mu raw tey ko Cheikh Ibra Fall ku dee si roy la ci yow yi yett ngir ku ko roy xëy jiitu sa maas ku roy mbooram ñu yeggale ko xanmul Sëriñ Moor xam sa diine xanmul jàmbaar la xanmul Sëriñ Moor xam sa diine xanmul te ñaan pour Yàlla nag may la ci moom nga roy ko ci taalu be akub dëggu ak jige ko wasili rabbi ala خير الورى وعلى آله وصحبه يفهم كل woote ngay wuyu ko bis biñ ci ñëw ci sa gannaaw Sëñ Bamba
يمود مستوى ستاو شيخ بامبا يلا فقاو ميلان أمين تجيب لك لونغما دوتما مر mandal gama dootuma mar nampal nga ma dootuma fer ci yow mi tax ma jébbulu baaxi ma lépp lu ma ñaan mandal ma dootuma góor ña naan diggante kaw sara ginaan amin duma si jébbulu baatinu Amadou Lamine ak mat saxir loo jox ma leen ak ngoor ya ndax ma doon leen ñoo tax ma sukk jébbulu bu la neexee ma am mbóot lu kenn amul kenn du ma fóot yow man xëyaar ma mën a boot jébbal la ruu yi jébbulu billaay wéeru nan ci yow Sëriñ Tuubaa billaay wéeru nan ci yow ak di la way bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw war na ma war ko jébbulu ku yor tariixa war na dem siyaare ji ko ngir lim def ci ndam ndax bu dul ko nag moom kenn du xam pour yàlla baa nga jébbulu kii ku ko gis du gis yónnin Sëriñ Tuubaa balaay sa ku gis yónnin du gis Sëriñ Tuubaa ndax lépp lu baax boole na leen jox ko murid yi jébbulu kële di kii mooy kële Sëriñ Tuubaa ak Muhammadu Rasuulillaahi kële di kii mooy kële yërmande moo leen seddale sa xol bi bul ci feewale gëmal yónneen te jébbulu kële du war kile di dox kile du war kile di dox te buñ ko toggoo duñu dox baatin la te nga jébbulu xalaa huwa li du huwa kasa aadama wala setantalal te jébbulu bu yàlla baaxi wuy si na la ku yor a gantu am ko na Tuubaa di Makka ak Madina siyaare jil te jébbulu ku jàng way wii wala nga dégg way wii yàlla am dunyaa wa uxraa na betam ci barke Bamba ak waa këram nee leen amiin te jébbulu turam Fadil la di ab saani te mbooloo mi sëñ Fallou Ngom borom bés bi borom mbir ku jóg màggal ko bu déwénee yàlla nga del si waat jóg leen taxaw te ko ñu màggal bàyyi sama maam Asalaalo aca Fadil sëñ Fallou nitam ko gis ci ñoom bëgg ko laa def lu kenn jëful lu muy diin laa def lu kenn jëful doxit fu kenn doxul kenn du ko am ci Seex Bamba cër yoo xam ni kenn amu ko kuy waaxu dootu ko jot kuy dawitam du ko jot Cheikh Ibra kuy waaxu dootu ko jot kuy dawitam du ko jot war itam doo ko jot ndax fa nekk kenn du ko sëriñ bi moo ko defar bam dem mu denc ci moom moo tënk Cheikh Bamba nag xamu ko Bamba ko seete Seex Ibra waaw nga la Bamba ko seete ca mboolem gaa ya teg ko ca kaw te dootu suufeeti ngir Yàlla ko ber sange ko mu am lu kenn amul te julli wuli am na lu kenn amul moom te julli wuli am na lu kenn amul moom te julli wuli ba noppi gën ñëpp lii xel rek attiwu ko te teewuloon na mbiram leer nañ ñi si gëmul Bamba ko ba Yàlla
la mu sañ mbokk mee sañu ko yoonam wa aw yoon la yoonam wa aw yoon la yoonam wa aw yoon la te mbooleem ay jëfam di jëfiin ay waxam di xikam fees dell bés ci ko texeet ak ñàkk taw feex ngir suwul ci ko dof ba xëy di dingat mbirum Cheikh Ibra Fall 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 kon nangu ko yaay te soom na yàlla di maasam mastam sablam ñi am basiira ki ñeppit loolu xam nañu ko te li paak taalu bi ma jiite moo ko ko may ak jëf yu rëy moo tax mu raw tey ko Cheikh Ibra Fall ku dee si roy la ci yow yi yett ngir ku ko roy xëy jiitu sa maas ku roy mbooram ñu yeggale ko xamul Sëriñ Mor xam sa diine xamul jàmbaar la xamul Sëriñ Mor xam sa diine xamul te ñaan pour yàlla nag may la ci moom nga roy ko ci taalu be akuk dëggu ak jige ko wasali rabbi ala xayril wara wala li fee kuy woote ngay wuyu ko bis bi ci noo gi sa gannaaw Sëñ Bamba yak Muudu Mustafa sa taaw Sëñ Bamba Cheikh Bamba yàlla na nga fa gaaw ne leen amiin te jibbulu dégloo nga ma dootuma mer mandal nga ma dootuma mar nampal nga ma dootuma fer ci yow mi tax ma jibbulu baaxi ma lépp lu ma ñaan mandal ma dootuma góor ñamaan diggante kaw sara jinaan amiin ma si jibbulu baatinu Amadu Lamin ak mat sa xirloo jox ma leen ak ngoor ya ndax ma doon leen ñoo tax ma sukk jébbalu fu la neexee ma am mbóot lu kenn amul kenn du ma fóot yow mal xayaar ma mën a boot jébbal la ruuy jébbalu billaay wéeru nan ci yow Sëñ Bamba Sëñ Tuuba billaay wéeru nan ci yow ak di la way bañ a salaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw war na ma war ko jibbul ku yor tariixa war na dem siyaare ji ko ngir lim def ci ndam ndax bu dul ko nag moom kenn du xam pour yàlla baa nga jibbul kii ku ko gis du gis yónnin Sëriñ Tuuba balay sa ku gis yónnin du gis Sëriñ Tuuba ndax lépp lu baax boole na leen jox ko murid yi jébbalu kële di kii mooy kële Sëriñ Tuuba ak Muhammadu Rasulillahi kële di kii mooy kële yërmande moo leen seddale sa xol bi bul ci feewale këmal yónneen te jébbalu kële du war kile di dox kile du war kile di dox te duñ ko toggoo duñu dox baatin la te nga jébbulu huwa li du wa kasa Adama wala seetantalal te jébbulu ku yàlla baaxi wuy si na la ku yor a gantu am ko na Tuuba di Makka ak Madina siyaare jil te jébbulu ku jàng way wii wala nga déglu way wii yàlla am dunyaa wa uxraa ma detam ci barke Bamba ak waa këram leneen amiin te jébbulu turam Faadil te Faadil la
سالي تمزلي mbooloo mi sëñ Fallou nga borom bés bi borom bindi ku jóg màggal ko bu déwénee yàlla nga del si waat jóg leen taxaw te ko ñu màggal bàyyi sama maam Asalaalo aca Fadil sëñ Fallou nitam ko gis ci ñoom bëgg ko laa def lu kenn jëful bu muridin laa def lu kenn jëful doxit fu kenn doxul am ci Seex Bamba cër yoo xam ni kenn amu ko kuy waaxu dootu ko jot kuy dawitam du ko jot Cheikh Ibra kuy waaxu dootu ko jot kuy dawitam du ko jot war itam doo ko jot ndax fa nekk kenn jotu ko sëriñ bi moo ko defar bam dem mu denc ci moom moo tënk ko dul Cheikh Bamba nag xamu ko amba ko fete Seex Ibra waaw nga la amba ko seete ca mboolem gaa ya teg ko ca kaw te dootu suufeeti ngir Yàlla ko ber sange ko mu am lu kenn amul te julli wuli am na lu kenn amul moom te julli wuli am na lu kenn amul moom te julli wuli ba noppi gën ñëpp lii xel rek attiwu ko te teewuloon na mbiram leer nañ ñi si gëmul Bamba ko ba Yàlla la mu sañ mbokk mee sañu ko yoonam wa aw yoon la yoonam wa aw yoon la yoonam wa aw yoon la te mbooleem ay jëfam di jëfiin ay waxam di xikam fees dell bés bi ci ko texeet ak ñàkk taw feex riisuwul ci ko dof ba xëy di dingat mbirum Cheikh Ibra Fall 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 kon nangu ko kay te soom na Yàlla di waasam mastam sa doom ñi am basiira ki ñeppit loolu xam nañu ko li ko ak taalu bi ma jiite moo ko may ak jëf yu rëy moo tax mu raw téye ko Cheikh Ibra Fall ku dee si roy la ci yow yi yett ngir ku ko roy xëy jiitu sa maas ku roy mbooram ñu yeggale ko xanmul Sëriñ Moor xam sa diine xanmul jàmbaar la xanmul Sëriñ Moor xam sa diine xanmul te ñaan pour Yàlla nag may la ci moom nga roy ko ci taalu be akub dëggu ak jige ko wasili rabbi ala xayril wara wala li fee kuy woote ngay wuyu ko bis bi ci nu ci sa gannaaw Sëñ Bamba yak Muudu Mustafa sa taaw Sëñ Bamba Cheikh Bamba Yàlla na nga fa gaaw ne leen amiin te jibbulu déglu nga ma dootuma mer mandal nga ma dootuma mar nampal nga ma dootuma fer ci yow mi tax ma jibbulu baaxi ma lépp lu ma ñaan mandal ma dox ma góor ñamaan diggante kaw sara jinaan amiin duma si jibbulu baatinu Amadu Lamin ak mat saxir loo jox ma leen ak ngoor ya ndax ma doon leen ñoo tax ma sukk jébbalu fu la neexee ma ami mbóot lu kenn amul kenn du ma fóot yow man xëyaar ma mën a boot jébbal la ruu yi jébbalu billaay wéeru nan ci yow Sëñ Bamba Sëñ Tuuba
nañ ci yow ak di la way bañ a salaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw war na ma war ko jiblu ku yor tariixa war na dem siyaare ji ko ngir lim def ci ndam ndax budul ko nag moom kenn du xam pour yàlla baa nga jiblu kii ku ko gis du gis yónnin Serigne Touba balay sa ku gis yónnin du gis Serigne Touba ndax lépp lu baax boole na leen jox ko murid yi jébbalu kële di kii mooy kële Serigne Touba ak Muhammadu Rasulillahi kële di kii mooy kële yërmande moo leen seddale sa xol bi bul ci feewale këmal yónneen te jébbalu kële du war kile di dox kile du war kële di dox te duñ ko toggoo duñu dox baatin la te nga jébbalu lii du nuroo kasa aadama wala seetantalal te jébbalu ku yàlla baaxi wuy si na la ku yor a gantu alkuna Touba di Makka ak Medina siyaare jil te jébbalu ku jàng way wii wala nga déglu way wii yàlla am dunyaa wa uxraa na bétam ci barke Bamba ak waa këram leneen amiin te jébbalu turam Fadil la di ab saali te mbooloo mi sëñ Fallou Ngom borom bés bi borom ndimbi ku jóg màggal ko bu déwénee yàlla nga del si waat jóg leen taxaw te ko ñu màggal bàyyi sama maam Asalaalo Fadil sëñ Fallou nitam ko gis ci ñoom bëgg ko laa def lu kenn jëful lu muri diin laa def lu kenn jëful doxit fu kenn doxul kenn du ko am ci Seex Bamba cër yoo xam ni kenn amu ko kuy waaxu dootu ko jot kuy daw itam du ko jot Cheikh Ibra kuy waaxu dootu ko jot kuy daw itam du ko jot war itam doo ko jot ndax fa nekk kenn du ko sëriñ bi moo ko defar bam dem mu denc ci moom moo tam ko dul Cheikh Bamba nag xamu ko Bamba ko fete Seex Ibra waaw nga la Bamba ko seete ca mboolem gaa ya teg ko ca kaw te dootu suufeeti ngir Yàlla ko ber sange ko mu am lu kenn amul te julli wuli am na lu kenn amul moom te julli wuli am na Bamba ko ba Yàlla la mu sañ mbokk mee sañu ko yoonam wa aw yoon la yoonam wa aw yoon la yoonam wa aw yoon la te mbooleem ay jëfam di jëfiin ay waxam di xikam fees dell bés bi ko texeet ak ñàkk taw feex riisuwul ci ko dof ba xëy di diingat mbirum Cheikh Ibra Fall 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 kon nangu ko kay te soob na Yàlla di maasam mastam sa doom ñi am basiira ki ñeppit loolu xam nañu ko te li paak taalu bi ma jiite moo ko ko may ak jëf yu rëy moo tax mu raw tey ko Cheikh Ibra Fall ku dee si roy la ci yow yi yett ngir ku ko roy xëy jiitu sax maas ku roy mbooram
ñu yeggale ko xamul Sëriñ Mor xam sa diine xamul jàmbaar la xamul Sëriñ Mor xam sa diine xamul te nga xam pour yàlla nag may la ci moom nga roy ko ci taalu be ak dëggu ak jige ko wasali rabbi ala xayril wara wala li fee kuy woote ngay wuyu ko bis bi ci ñu ci sa gannaaw Sëñ Bamba yaa Muudu Mustafa sa taaw Sëñ Bamba Cheikh Bamba yàlla na nga fa gaaw ne leen amiin te jiblu dégloo nga ma dootuma mer mandal nga ma dootuma mar nampal nga ma dootuma fer ci yow mi tax ma jiblu baaxi ma lépp lu ma ñaan mandal ma dox ma góor ñamaan diggante kaw sara ginaan amin ma si jiblu baatinu Amadu Lamin ak mat sa xirloo jox ma leen ak ngóor ya ndax ma doon leen ñoo tax ma sukk jiblu bu la neexee ma am mbóot lu kenn amul kenn du ma fóot yow man xëyaar ma mën a boot jébbal la ruu yi jébbalu billaay wéeru nan ci yow Sëñ Bamba Sëriñ Tuubaa Mbakke billaay wéeru nan ci yow Sëñ Bamba ak di la way bañ a salaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw war na ma war ko jébbalu ku yor tariixa war na dem siyaare ji ko ngir lim def ci ndam ndax bu dul ko nag moom kenn du xam pour yàlla baa nga jébbalu kii ku ko gis du gis yónneen Sëriñ Tuuba balay sa ku gis yónneen du gis Sëriñ Tuuba ndax lépp lu baax boole na leen jox ko murid yi jébbalu kële di kii mooy kële Sëriñ Tuuba ak Muhammadu Rasulillahi kële di kii mooy kële yërmande moo leen seddale sa xol bi bul ci feewale këmal yónneen te jébbalu kële du war kile di dox kile du war kële di dox te duñ ko toggoo duñu dox baatin la te nga jébbalu kasa Adama wala seetantalal te jébbalu ku yàlla baaxi wuy si na la ku nar a gàntu am ko na Tuuba di Makka ak Madina siyaare jil te jébbalu ku jàng way wii wala nga déglu way wii yàlla am dunyaa wa uxraa na bétam ci barke Bamba ak waa këram leneen amiin te jébbalu turam Fadil la di ab saali te mbooloo mi sëñ Fallou Ngom borom bés bi borom ndimbi ku jóg màggal ko bu déwénee yàlla nga del si waat jóg leen taxaw te ko ñu màggal bàyyi soxna maam Asalaalo Fadil sëñ Fallou nitam ko gis ci ñoom bëgg ko laa def lu kenn jëful bu muridin laa def lu kenn jëful doxit fu kenn doxul kenn du ko am ci Seex Bamba cër yoo xam ni kenn amu ko kuy waaxu dootu ko jot kuy dawitam du ko jot Cheikh Ibra kuy waaxu dootu ko jot kuy dawitam du ko jot war itam doo ko jot ndax fa nekk kenn du ko sëriñ bi moo ko defar bam dem mu denc ci moom moo tam ko dul Cheikh Bamba nag xamu ko amma ko fete
mboolem gaaya teg ko ca kaw te dootu suufeeti ngir Yàlla ko ber sange ko mu am lu kenn amul te julli wulit am na lu kenn amul moom te julli wulit am na lu kenn amul moom te julli wulit ba noppi gën ñëpp lii xel rek attiwu ko te teewuloon na mbiram leer nañ ñi si gëmul Bamba ko ba Yàlla la mu sañ mbokk mee sañu ko yoonam wa aw yoon la yoonam wa aw yoon la yoonam wa aw yoon la te mbooleem ay jëfam di jëfiin ay waxam di xikam fees dell bés ci ko texeet ak ñàkk tew feex riisuwul ci ko dof ba xëy di dingat mbirum Cheikh Ibra Fall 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 kon nangu ko yaay te soob na Yàlla di maasam mastam sa doom ñi am basiira ki ñëppit loolu xam nañu ko te li paak taalu bi ma jiite moo ko ko may ak jëf yu rëy moo tax mu raw tey ko Cheikh Ibra Fall ku dee si roy la ci yu yi yett ngir ku ko roy xëy jiitu sa maas ku roy mbooram ñu yeggale ko xanmul Sëriñ Mor xam sa diine xanmul jàmbaar la xanmul Sëriñ Mor xam sa diine xanmul te ñaan pour Yàlla nag may la ci moom nga roy ko ci taalu be akub dëggu ak jige ko wasali rabbi ala xayril wara wala li fee kuy woote ngay wuyu ko bis bi ci ñu ci sa gannaaw Sëñ Bamba yak Muudu Mustafa sa taaw Sëñ Bamba Cheikh Bamba Yàlla na nga fa gaaw ne leen amiin te jibbulu dégloo nga ma dootuma mer mandal nga ma dootuma mar nampal nga ma dootuma fer ci yow mi tax ma jibbulu baaxi ma lépp lu ma ñaan mandal ma dox ma góor ñanaan diggante kaw sara ginaan amiin duma si jibbulu baatinu Amadu Lamin ak mat saxir loo jox ma leen ak ngoor ya ndax ma dem leen ñoo tax ma sukk jébbalu bu la neexee ma ami mbóot lu kenn amul kenn du ma fóot yow man xëyaar ma mën a boot jébbal la ruu yi jébbalu billaay wéeru nan ci yow Sëñ Bamba Sëriñ Tuuba billaay wéeru nan ci yow Sëñ Bamba ak di la way bañ a salaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw war na ma war ko jibbulu ku yor tariixa war na dem siyaare ji ko ngir lim def ci ndam ndax bu dul ko nag moom kenn du xam pour Yàlla baa nga jibbulu kii ku ko gis du gis yónnin Sëriñ Tuuba balaay sa ku gis yónnin du gis Sëriñ Tuuba ndax lépp lu baax boole na leen jox ko murid yi jébbalu kële di kii mooy kële Sëriñ Tuuba ak Muhammadu Rasulillahi kële di kii mooy kële yërmande moo leen seddale sa xol bi bul ci feewale këmal yónneen te jébbalu kële du war kile di dox kile du war kile di dox te duñ ko toggoo duñu dox baatin la te nga jébbalu xanaa lii du nuroo
kasa Adama wala seetantalal te jébbalu bu yàlla baaxee wuy si na la ku la ragantu alkuna Tuuba di Makka ak Madina siyaare jil te jébbalu ku jàng way wi wala nga déglu way wi yàlla am dunyaa wa uxraa na bétam ci barke Bamba ak waa këram leneen amiin te jébbalu turam Fadil la di ab saali te musulee la mbooloo mi sëñ Fallou nga borom bés bi borom ndimbi ku jóg màggal ko bu déwénee yàlla nga del si waat jóg leen taxaw te ko ñu màggal bàyyi soxna maam Asalaalo Fadil sëñ Fallou nitam ko gis ci ñoom bëgg ko laa def lu kenn jëful Babul Muridiin laa def lu kenn jëful doxit fu kenn doxul kenn du ko am ci Seex Bamba cër yoo xam ni kenn amu ko kuy waaxu dootu ko jot kuy dawitam du ko jot Cheikh Ibra kuy waaxu dootu ko jot kuy dawitam du ko jot war itam doo ko jot ndax fa nekk kenn du ko sëriñ bi moo ko defar bam dem mu denc ci moom moo tam ko dul Cheikh Bamba nag xamu ko amma ko fete Cheikh Ibra waaw Bamba ko seete ca mboolem gaaya teg ko ca kaw te dootu suufeeti ngir Yàlla ko ber sange ko mu am lu kenn amul te julli wuli am na lu kenn amul moom te julli wuli am na lu kenn amul moom te julli wuli ba noppi gën ñi lii xel rek attewu ko te teewuloon na mbiram leer nañ ñi si gëmul Bamba ko ba Yàlla la mu sañ mbokk mee sañu ko yoonam wa aw yoon la yoonam wa aw yoon la yoonam wa aw yoon la te mbooleem ay jëfam di jëfiin ay waxam di xikam fees dell bés ci ko texeet ak ñàkk tew feex riisuwul ci ko dof ba xëy di diingat mbirum Cheikh Ibra Fall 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 kon nangu ko kay te soom na Yàlla di waasam mastam sa doom ñi am basiira ki ñëppit loolu xam nañu te li paak taalu bi ma jiite moo ko may ak jëfëreeti moo tax mu raw tey ko Cheikh Ibra Fall ku dee si roy la ci yow yi yett ngir ku ko roy xëy jiitu sa maas ku roy mbooram ñu yeggale ko xanmul Sëriñ Moor xam sa diine xanmul jàmbaar la xanmul Sëriñ Moor xam sa diine xanmul te ñaan pour Yàlla nag may la ci moom nga roy ko ci taalu be akuk dëggu ak jige ko wasali rabbi ala xayril wara wala li fee kuy woote ngay wuyu ko bis bi ci ñu ci sa gannaaw Sëñ Bamba yak Muudu Mustafa sa taaw Sëñ Bamba Cheikh Bamba Yàlla na nga fa gaaw ne leen amiin te jébbalu dégloo nga ma dootuma mer mandal nga ma dootuma mar nampal nga ma dootuma fer ci yow mi tax ma jébbalu baaxi ma lépp lu ma ñaan mandal ma dox ma góor ña naan
diggante kaw sara jinaan amin duma si jibbulu baatinu Amadou Lamine ak mat saxir loo jox ma leen ak ngoor ya ndax ma dem leen ñoo tax ma sukk jibbulu bu la neexee ma ami mbóot lu kenn amul kenn du ma fóot yow man xëyaar ma mën a boot jébbal la ruu yi jébbalu billaay wéeru nan ci yow sëñ Bamba sëñ Tuuba Mbàkke billaay wéeru nan ci yow sëñ Bamba ak di la way bañ a salaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw war na ma war ko jébbalu ku yor tariixa war na dem siyaare ji ko ngir lim def ci ndam ndax bu dul ko nag moom kenn du xam pour yàlla baa nga jébbalu kii ku ko gis du gis yónneen Serigne Touba balay sa ku gis yónneen du gis Serigne Touba ndax lépp lu baax boole na leen jox ko murid yi jébbalu kële di kii mooy kële Serigne Touba ak Muhammadu Rasulillahi kële di kii mooy kële yërmande moo leen seddale sa xol bi bul ci feewale gëmal yónneen te jébbalu kële du war kile di dox kile du war kële di dox te duñ ko toggoo duñu dox baatin la te nga jébbalu kasa adama wala setantalal te jébbalu ku yàlla baaxe wuy si na la ku nar a gantu am ko na Tuuba di Makka ak Medina siyaare jil te jébbalu ku jàng way wi wala nga dégg way wi yàlla am dunyaa wa uxraa mébétam ci barke Bamba ak waa këram leneen amiin te jébbalu turam Fadil la di ab saali te baax na ndokk ba ngeen ko téye ba heure bi sëñ Xaadim nee na dafa am loo xamante ni neen sëñ Xaadim nee na neen du jur dara waaye nee na lu jur lii nee na sëriñ Ibrahima Dia muy way juru soxna Faati Dia sëriñ Fallu dafa daan dem di ko gana ji ba ca yàgg soxna Faat Dia andi ko ndindi gi ay waay sëñ bi de li nga wax kenn déglu ko waaye sëñ Xaadim li muy wax am na solo de waaw ah waaw nee na sëñ Ibrahima Dia di def at mu ne bu dugub ñoree wuyul ma ko ku andi kilo dugub mu jënd ku andi saakub dugub mu jënd ku andi saakub gerte mu jënd ku andi saakub xorom mu jënd ku andi kilo yi Dakar mu jënd ku andi saakub Dakar mu jënd noonu la koy defaale di ko jënd ba noor ba yëpp nëbbu mu jëlub camion sarse ko ja ba mu fees del mu ñëw yut ko sëñ Fallu ndindi sëñ Fallu ne sëñ Ibra Dia de soxna Fatou Dia mii ne ci kër gi di doomam ndaw yi bari na fi lettre yi bari na fi waaye soxna Fatou Dia de musuñoo gis ndawam musuma fee gis ndawam musuma fee gisum lettaram te naata bi wuma sëñ Ibra Dia dox diggante ma moom looloo tax ma ne leen nee na fondement bu dëgër la soxna Waalo am nee na dañ koo fàggul ay waay ba noppi sëñ Fallu tànnal ko kon nag damay feddali rek
pour ngeen gën a xam li ngeen am nee na pour ngeen gën a xam li ngeen am tey kaddu yi barke Serigne Saliou Mbacké kaddu yi moo dàq mu baax na déggu leen ko sax fii ni café geeg beñe bi man mii sama xel a ngi ci waaye kaddu yi damaa ñor nan déglu kaddu yi waaw jërëjëf kon loolu la bëggoon a leeral salaamaaleykum maanaam dama la waxoon léegi waaw